salaam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi faral di def chaque semaine vidéo tey bi nag dinañ waxtaanee ci benn ba ñaar wala sax ba ñetti tomb kon su fekkee da ngay soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp lu jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi su fekkee da mooy seetaan Facebook wala Instagram wala TikTok je t'invite nga abonné wu ci chaîne YouTube bi ndax fii laay ëpp lu mooy dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees tey nag tomb bu njëkk bi ñu war a waxtaanee mooy su fekkee stagiaire nga wala ouvrier nga da ngay yëngu ci wàllum bâtiment wala ingénieur du bâtiment nga waxtaan bii nii dina la concerner su fekkee da ngay seetaan Salam Pro Staff pour mun a yokk sa xam-xam wala dañuy suivre pour mun a am ay décor ay image ay dessin yu rafet wala sax nga xam naka la ñuy tracer ay plan faux plafond ak naka lañ koy réaliser je t'invite nga abonné wu dès maintenant. premier tomb bi ñu war a waxtaanee tey jii nii mooy sama gars yi nga xamante ne sama mbokk yi nga xamante ne ñu ngi woo bugg a jokkoo ak ñun te ñuy am jafe-jafe pour mun a jokkoo ak ñun ñooñu ñooy tax ñuy wax ci premier tomb bi. lan moo tax ngeen ñuy woo ngeen ñu jot parfois dañuy dugg ci ay rukk yoo xamante ne duñu mën a am réseau wala duñu mën a am courant pour ngeen mën a jokkoo ak ñun mooy tax saa bu ngeen ñu woowee parfois du ngeen mën a jokkoo ak ñun wa ilaa bu ngeen ñu woowee fekk ñu nekk ci ay activités yoo xamante ne def ñu permettre wul pour ñu uyu seeni appel te bu ñu ci noppee dañ naan dinañ ootewaat far ñu fàtte ko nekk ci leneen kon bu leen ñu ko jàppee ñu leen koy jégalu di topp bu baax kon boo ñu woowee te jotooñu ñu ngi lay ñaan nga insister waat ba nga jot ni wala sax boo ñu yónnee message WhatsApp sa réponse bi xaw a tardé wala ñu toog lu yàgg tontuwuñ la ñu ngi lay ñaan nga bindaat beneen message ndax ñu mën a gis sa message parfois suñu message yi day bëri tellement que duñu mën a répondre message yëpp waaye soo insister du ñàkk ñu mun la tontu ci message bi nga xamante ne moom nga ñu yónnee te it ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax ndax saa bu la nit contacter te jotu la wala yónnee la message te jotu la parfois dañ ci gis ñoo xamante ne dañuy gis seen bopp alors que ñun dañuy nekk ci ay yittey doomu aadama yi parfois tamit dañuy jàpp lool kon nag ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax di leen ñaan ngeen insister saa su ne pour ngeen mun ñu jot mun a jokkoo ak ñun mun a jëflante ak ñun te képp ku ñu jokkoo dinañ jëflante ak yow ci jëflante bu nooy muy su fekkee dañ ñuy woo pour jox ñu sa chantier wala dañ ñuy woo pour ñu jëflante ak yow da ngaa bëgg am ay conseils mooy nag ngay réaliser yenn projets yi ci wàllum bâtiment boo ñu oowee di ñu jot te boo ñu jotee dinañ jëflante ak yow ci jëflante bu nooy incha allah ndax képp ku yëngu ci wàllum bâtiment ñoo bokk domaine bi ñuy yëngu te it muy man muy yow muy keneen muy képp koo xamante ne yaa ngi suivre Salam Pro Staff ñu ngi leen di jaajëfal amuñu seen fay at ak ñaari at ak ñetti at yéen a ñuy suivre te taayi woo leen bàyyi woo leen benn yoon yéen a tax ñuy def vidéo yi nii kon bu fekkoon kenn suivre ñu kon du ñu def ay vidéo di ko dugal ci chaîne YouTube bi Instagram bi wala Facebook wala TikTok kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax surtout sama mbokk séeréer yi maa ngi leen di jégal bu baax a baax saa su ne ma tooñ leen ci samay vidéo ndax damaa ñeme tooñ sama mbokk séeréer yi ay kal lañ kon nag saa su ne ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. deuxième tomb bi ñu waxtaanee mooy su fekkee bëgg nga réussir bëgg nga atteindre say objectif bëgg nga réussir ci say domaine ci bépp domaine bi ngay yëngu je te conseille nga déglu bu baax li ma lay wax 2022 bi jeex na ñu ngi ci 2023 bi kon nag su fekkee lii ñuy wax intéressé na la déglu bu baax ndax nga mun ci njëriñu frère at weesu na toogal nga xool nga jàngat ana lan nga réaliser diggante at bi nga jàll ak diggante at bi ñu fekkee xool nga xoolaat jotoogoo réaliser dara ci say projet wala sax amoo woon benn objectif pour mun ko réaliser je te conseille nga fexe nga xam lan mooy sa objectif je te conseille nga fexe nga am ay rêve yoo xamante ne bëgg nga ko atteindre bëgg nga ko réussir kon nag su fekkee am nga ay rêve yoo xamante ne moom moo lay pousser pour nga atteindre say objectifs yooyu noonu je te conseille nga jël sa feuille bi nga noté ko dina la jàppale dina la dimbali ci lu bare incha allah balaa 2024 nga mun ci jot même boo ci jotul sax di nga mën a jot yenn yi kon nag frère il faut nga am jom da ngay bëgg li ngay def pour nga mun ci njëriñ li ngay def soo ko bëgg doo ci réussir doo ci am ndam kon nag nañuy fexe ñu bëgg li ñuy def te ñu concentré wu nit il faut nga concentré wu ci li ngay def boo concentré wu doo mën a def dara pour nga réussir ci
kon nag boo concentré wu di nga mun a yegg fu sori lool boo concentré wul nag doo mun a yegg fu sori kon soo bëggee yegg fu sori faaw nga concentré wu ci li ngay def frère bul déglu ki nga xamante ne mu ngi toog rek di commentaire surtout ñi nga xamante ne dañuy bind ci yow lu ñaaw wala sax dañ lay wax lu ñaaw bu leen déglu parce que kuy daw bu garaw doo gëstu kon frère il faut nga concentré wu ci li ngay def il faut nga concentré wu ci say objectif nga pare nga xool lépp loo xamante ne daf lay empêcher pour nga yegg fi nga jëm nga pousse ko teg ko fële kon soo bëggee dem da ngay xool sa kanam da ngay xam li nekk sa ginnaaw da ngay fàttaliku sa ginnaaw te da ngay xool sa côté droite say gauche yépp ngay xool pour nga mun a réussir lan moo tax nga war a xool sa kanam pour nga mun a yegg fi nga jëm mooy que soo xoolul lan ak lan moo nekk sa rêve lan ak lan moo nekk sa objectif soo ko xamut doo mus a yegg fi nga jëm lan moo tax nga war a fàttaliku li sa ginnaaw mooy da nga war a xam fi nga jóge nga xam ki nga doon nga xam lan moo la tax a jóg pour nga mun a yegg fi nga jëm lan moo tax nga war a xam sa gauche wala sa droite da nga war a xam sa entourage bu baaxee bis bu sa entourage baaxee di nga mun a atteindre sa bépp rêve sa bépp objectif lu mu diis ak lu mu jafe-jafe di nga ko mun a atteindre ndax lii la wóor foo mu nekk lu baax foo mu nekk lu dëgër kon na nga fex sa entourage nekk lu dëgër frère bul xool nit ku am ay diplôme frère bul xool ki nga xamante ne moom moo la ëpp jàng wala moom moo la gën a réussir ci li muy def na nga concentré wu ci li ngay def l'essentiel bi mooy yow na nga réussir ci li ngay def jël sa temps bul yàkkamti soo bëggee yegg fu sori lool bul xalaat ne tey da ngaa war a réussir wala ginnaaw suba da ngaa war a réussir ci saa si déedéet boo bëggee réussir da ngay commencer tey mu metti tey suba mu gën a metti mais ginnaaw suba dina neex. troisième tombe bi ñu war a waxtaanee mooy pour sama gars yi nga xamante ne ñu ngi laaj ci wàllum formation. formation dafa laaj temps dafa laaj jot dafa laaj loo xamante dafa laaj li nga xamante ne muy concentré wu ci ñi ngay defal formation bi ak ñi ko bëgg a def bu ngeen concentré wu donc nu ngeen mën a am li nga xamante ne loolu ngeen di soxla yow miy soxla formation bi man maa la ko gën a soxla ndax plus ma lay defal formation plus ma yokk sama xam-xam kon bi yow kese yaa soxla formation bi ñun ñaari ñëpp ko yittewoo jàppal ne di nga bokk ci ñi nga xamante ne dinañ bokk def formation bi ñu soxla ñun ñëpp kon sama gars yi bu leen xeeb dara bu leen xeeb kenn donc bu leen tamit xeeb seen bopp da ngay gëm sa bopp nit da ngay ñeme li ngay def pour nga mun a yegg fi nga jëm pour nga mun a réussir ci li ngay def bul tiit bul ragal bul jaaxle ndax fu ñu nekk nii yow si sa bopp yow yaa mun a dimbali sa bopp yaa mun a jàppale sa bopp pour nga mun a yegg fi nga jëm. kon sama gars yi prochaine vidéo bii di ñëw dinaa la wax nan ngay def pour nga mun a bokk ci formation bi wala nan ngay def pour nga mun a bokk ci groupe bi su fekkee bëgg nga atteindre sa bépp objectif wala bëgg nga xam nan la ñuy tracer ay plan faux plafond wala nan lañ koy réaliser je te conseille nga suivre prochaine vidéo bi dinañ la jox bépp information bi nga soxla. beneen bi ñu ngi masaw bépp sénégalais ci li fi jot a xew fii ci Kaffrine ñu ngi jaale bépp doomu sénégalais di ñaanal ñi nga xamante ne gën nañ àdduna yàlla na yàlla jégal xareel àjjana ñi nga xamante ne am nañ ci ay blessures yàlla na yàlla saafara may leen wér gi yaram bu mat sëkk di jaale bépp sénégalais di leen wax sigi leen di gaale métti na torop métti na ba fu métti yam waaw ñu ngi masaw bépp doomu sénégalais kon nag ñu ngi leen di bàyyi nga suivre li ci des ci vidéo bi fii nii xam naa prochaine vidéo bi dinañ leen indil li nga xamante ne moo topp ci vidéo bi mooy fi ñuy monter faux plafond bi ak naka lañ koy monter su fekkee bëgg nga seetaan vidéo bi après nan la ñuy réaliser li nga xamante ne jot nañ ko tracer fii ci mur bi je te conseille nga abonné wu te it nga aimé vidéo bi prochaine vidéo bi tamit di nga ko jot incha allah kon nag ñu ngi leen di bàyyi ngeen suivre vidéo bi nii.